ñom ñu ci sanni rek parce que xamna li leen taxa jog mom lu du ndaw lu reey la té ci kaw aduna bi yépp dal ya ñu koy ñaan yalla fannu guddu ba and ak wër gi yaram rek yalla musul ko ci ciat yalla musul ko ci seytane yalla musul ko ci pexam non parce que aziz mom kenn ku ne mën nga ko jall sa bop vraiment bako ja té dama xone affaire sax duma ci waxati parce que souvent fi toll la té dëkk bi légui dafa doy war dafa naxaré waxé té ñun ay ndaw lan yaakaar na né yag nañ ci ar kenn mësul dégg ñu né mu xoju mo fi wax li wala mu xoju mo fi dëkk li dégg la té à chaque fois image bobu dama koy bëgg di sam parce que lo def 15 ans jëm kaw bako nekk to ci gan dama xone sax duma wax vraiment mais am ko bété ngén ma rek bon da gënal li nek sama xol parce que dama ko bañ ba dama ñëw sama kër ménager muy diaspora tok pour nek pour tranquille quoi parce que sama appel dama ko sama téléphone dama koy fay sax instant parce que bon li am ci ñun sun kaw la dal ay sama xarit sama doom lay la waaw lool nga ma laaj mom na ci sawar yoy mom na ci sawar tontu ay dun na ay mama yu neex yu bari amna kuma bi nga xamne tay bari na trop ya xana ma fatelu ko rek bu deugna touché ba bima gëna touché moy jour bi ni xamanté mom daf ma touché lo dem fête de la musique yu fecc ba paré fecc la artiste ñom ñep ñofa jaar ndaysan xam nga boy soko dor rek fecc la artiste fa jaar yépp man ak aziz ak ñom sam ngeer ñom mbay faxa même pap gam yémi ci la bokul suma jumul diaspora mi ci suma jumul ci nga bokul na jass jas miam jas pour mi suma djum ci la bokol xam jas pour mom fecc kat lawon mom dalan la gay xam nañ ko ya vraiment mu nek lol li nga xamne souvenir la ci man jour bob la ñeek gis aziz dabala jour bob lama neex jour bob la ko bëgg parce que mama bob dafa dañu bokku ni fecc vraiment jour bob mo du bako fatte bu mukk te dañu la dox centenaire ba pikin ñu war ko dox mama bob dañ ko waron dox parce que amuñu won passe mais par yar ñu dox ko ci digg bi rek aziz xam nga dafa neex nan la ilaha illallah lool lay deg ay ndior man ndior lay deg rek gaay taxaw len man ndior lay deg ak aziz xam nga rek ndaysan limi waxe gaay taxaw na pourtant aziz limu wax deug la de ñu taxaw ñun ñep xal xol lekkati sabar bi ni deg mu ngi nekk côté face ñu top sabar bi top sabar bi ba exercice sabar bi bu ñëw ci sabar bi ñu nga fekk ay tubab nekata ben gaay bu jigeen europe ndaysan mo doon fet yoron ay tubab di defal fet ndaysan mo ne la ilaha illallah lan gaay ku ko ci tegul man tegna ko ci lek la tañu wax xabar lek ay dar neena dar ñu ñu deg ay yu barki sayyidina muhammad gaay te ko ci jour bobu nak ñu jël fa xaaliss bu beuri ay dina no ba lañuy dem il faut ñu jënd dibi ak boisson ñu naan fexal suñu xol ndaysan yalla ko non na baye bek mo la non sama xam na lay wax man duma bëgg dox ba pikin yalla dajala mag li kenn ku ne amna 35000 a kon nak dama jënd dibi ndaysan barki sayyidina muhammad ñu wër dibi ba son amuñu dibi ñu mu réré may ga tok ba ay 4h du matin 5h du matin ñu jël car ñega ñay dem pikin ñun ñep lolu mom duma fatelu ko ci mom la ak tamit aussi tamit bi ni dem jañ deku max yassa man mom ak papa ndjay ciu xaw ma mom papa ndjay ciu mom and nañ fune sa buñu démé rek ñoy bokk nek ndaysan aziz ñu dem di dem aziz ñu ngi nelaw man aziz lo am façon de ñu wotanté man ciut la koy woy ciut man ciut rek lay wax ciut mu neuma mukh la may woy yalla xamna ko buma né ciut man ko ciut yewul mu neuma man xawma fan lañ jëm fi dafa sori wala koy mësa fa dem motax parce que man dem bobu dem na fa deku max yassa ak goor ma lay nuyu ak ñom cheikh ndjay ma lay nuyu bax wa ndjay ñuy and wa auto bi to yegg rek papa ndjay ngi nelaw aziz ngi nelaw mais man ak sa fois ma ngi sama téléphone ñu dem mu jekki rek bay ba papa ndjay di nelaw rek mu ni papa ndjay tar mbecc te dar papa ndjay dañ jug yow ku def li aziz nako mako jël papa ndjay mako mako jël def yi papa ndjay baye mu set te dal mu tey ci auto bi papa ndjay diko mbecc ba pa ñu egg
da bu papa ñaa jappante ci nalo ak nek ci ginaaw la nek man ak mom mu mbéj papa ñaa nako tar papa ñaa yow baale ni ngeen def ay dama son mako jé baale ni ngeen def man ak manako man bilay du man ay nako bilay man tamit du man yoy mom dama koy fatelu ci mom ay kafam ay rewam xam nga ak bëgg jammam ak nango liggéey bi ak am ambition man lolu suma xalaté ay nim bëggé ar ak nim ci sonné billahi wallahi ta'ala dama tour xé won parfois dama dégg ñu naan dafa nekkon ni ko xamné dafa dafa ñëmé partager manam lu am bokk ak nit ñi waaw lim am bokk ak nit ñi mo waral amna tay ñi ci dégg ñi yépp tay ñu bari assi ci assi dabala mo leen fégal ñu bari ngay dégg ñi ci télé bi ñi assi dabala moy réyenté ba am clip ñu wo ko clip ñu jox ko clip mo wo boy ay xalé yi bo xolé amna ku nekk fecc yag jappalé culture parce que Sénégal mom yi mo fi am lik musique danse mom nak dafa fété won ci danse bi vraiment liguey ci liguey bu am solo bi nga xamné kenn duko natable ci mim rew té man ay nekku na sama xarit bi nga xamné sax suma demon def interview fenen suma mbal ak mom lay mbal ak mom lay togn suma paré a baye ko muy ré bu bëgg dé ba barki dem mo ci mucc le 6 août bo bëggé sama téléphone ngi ni mo la audio yépp lacc sayyidina mohammed le 6 août don nga jox audio man ak mom billahi wala ñu nekkon ci ay projet yu bari yi nga xamné tay mënu ñu ko wax mais da ngay sant yalla rek wa bu ñu amé ku ñak bu ñaké ku melni Aziz Dabala mom ar day dina wét ar dina gënt ar dina manké dina manké élément yi nga xamné bu ci bu ci ar dina ko yegg dal ma sha Allah ñu gis né bokku nga ci ñiko taxaw taxaway bu rafet ci fecci kat bi yow ndey jey ak nga xamne mom modi pamusa ak ni ci def manam xalé yi sen taxaway ci bisuk nga xamne mom modi aziz nak ngeen ko jangé wa parce que aziz su nit la junior barki mohammed billahi wallahi ta'ala yalla yeex même boko bo demon sax yalla yeex way yalla ko mais tay bo dewon non lay taxawé wallahi alhasim bilay bëgg na ko gëné mais metti na trop mais il faut ma gëné ko jaar ci digg bi wallahi la sim pour man sa nit dang koy gungé da ngay nek ak mom bu amé banex nga nek ak mom bu amé nakar nga nek ak mom parce que xamna né bu fekké